aousubillahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare tey jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko yéena koo liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba saa borom dooleel ko kattan ak man-man dooleel ko defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni noonu lañ koy ñaanalee itam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mbooleem digal yi jógee kër sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee di ñu ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee du ko ñaanal mbooleem murid yi mbooleem jullit yi ak ku leen yéene jàmm mbokk yi ñu ngi leen di dalal tey fukki fan ak benn ci weeru koor ñu koy wax ñaareelu kumte fii nga xamante ni mooy jannatul maxwa Baye Fall ga fii nga xamante ni fi la Cheikh Ibra Fall nekk Serigne Amdi Modou Menda di fi toggi ndogu di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Touba ni leen ko waxe woon nag mooy fépp foo xamante ni ña ngi fay toggee ay ndogu te njabootu Cheikh Fall gi nekk fa di ko togg di ko yit ki nga xamante ni mooy Serigne Touba dañ fa dem wan leen la nga xamante ni moo fa xew waaye dañuy faral di def na kumte bu jot ñu daal di ñëw fii nga xamante ni nag mooy base bi fii nga xamante ni mooy jën bi muy fii nga xamante ni mooy kër xalif général des Baye Fall. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha La ilaha illallah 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 Billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Serigne Amdi Modou Menda yàlla na fi yàgg te wér ak rakk yeeg doom yi ak taalibe yi te ñu gën a jekku ndigalam ndigal li moom jekku moonu dese waaye nangu nanu dama dégg léegi ci sikkar si Serigne Modou Aïda waxaale ni yaa di saabum nga niil gàkk jaaxalu la fekk na Serigne Touba bind ko yam hoo anil xal bi rey nan xat yu dan nisuhoo maxwal mu xassili an saw bi najasaati sëriñ bu matub sëriñ day fekk sa xol tilim mu def loola dara nga ñàkk mu raxas tilim jë boole la ci ñi gën a sell bis bi nag dafa dëppoog mbindum sëriñ Touba te Cheikh Ibra lu mu def sëriñ Touba bind na ko boo demee ca Masalikul Jinaan di nga dégg sëriñ Touba di wax ni amma tasaddaqu ma'al infaaxi fa jamaa al xayraati bi ittifaaxi ka kulli ma yakunu naf al muslimin wasilatu rahimi aydan kullahin wa qiila in hadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naar wa kaabada al wara jawa wal qumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin fa ajaabu ajmain fa yumruna lil jinaani musriin sëriñ bi teg ci ne faq di Muhammad turan li waj illaahi faqat bila mannin wala tanaahi
loolu murit bu ne war na ko dégg mbaa ab jullit bu ne. Sëriñ Tuubaa moo wax ni saraxe ak dundule ñoom ñaar boole nu ñuy yiwu bari. saraxe ak dundule seet leen ba xam lii dundal nit lay jur wala déet. te Sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon ni jaamu yàlla ci jaami yàlla yi ñam wi li muy mel lépp boo demee ba naan ma annal masaajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada néegub yàlla bu ca tudd kenn ku dul yàlla boo jàppee néeg bi néegub yàlla rek ba tax nga di ko tere la bool yii boo ko fa fermé bu na gën si ëllëgee kenn du ko jariñoo waaye ña fay dugg nag buñ ci jotee man ko jariñoo. sëriñ bi ne la dundule ak sàkk sarax ñoom ñaar boole nañu yiwu bari nag ci waxu arab mooy lu xel munta takk mu ne wasilatu rahimi ay dan ko layin ak jokk ak bokk. waaw xool leen ñi fi daje bala ñoo daje waat lu mel ni am ak xamante gi ñuy xamante ak fàttalikoonte gi ak nammante gi te du dégg ku ne morom ma gaañ nga ma mbaa sax bu kenn gaañee nit ki nga gaañ moo lay jëkk a wax baal maaq waaw ki nga gaañ bu le baloo ak xanaa jàmm am yow mi gaañe yaa war a baal ma waaye Baay Faal bu nu dajee ki gaañu muy jëkk a wax ki ko gaañ baal maaq loolu koy xanaa ak tànnu la. mu ne nag waxii la wax nañu ñoom ñi déggoog sunu borom ndigalam in hadara yowmul baari bisub yàlla bu teewee ñu fab siraat gàcc ko ci kaw jaanama ana luy xew bu boobaa mu ne am na kuy woote te yàllaa ko koy wax loo ana lu muy wax ayna ahlul muslimin li fi daar dunya ana ñi daan liggéeyal jullit yi ci àdduna bu ko defee bu boobaa ku ma sa bokk ci lii di nga wuyu waaye mëni su faa muus ba bokk ci te bokkoo ci woon fa aja boo aj maayen lu ñu leen di wax fa yóoma doon li janaan musriin kaay leen jaar leen fii ngeen dem ajjana bu gaaw bi xayri mehnatin wa xayri fitna amul njàqare amul tiit da ngay dem ci sa teeg bakkan ba àgg sa kër toog fa Sëriñ Tuubaa ni la kon nag man xam naa ko gis naa ni muy amee may naa la kartan dimbali naa la ànd nga ak man kaay ma wax la nga ni loo koy wax mu ne fàq dim umoo turan li waj ilay dee leen liggéeyal jullit yi ñëpp ngir jëm yàlla kañ fàqat bilaa manin wala tanaay xoolal sëriñ bi daane bul ko wutal fu muy yem waaye bul ci wut ko la gërëm nit bu dee wut ngërëmal yàlla du yàkkamti ngërëm du bañ ay ŋàññ Cheikh Ibrahima mi sos lii ci ndigal Sëriñ Tuubaa dégg ngeen ñi wax ba tàyyi ni nee na lu dul Ibrahima Fall am na doom biig wasit na biig dégg naa ko te li may góor a tax kon nag ay ŋàññ ak doya dal bu mu la teree nekk ci dëgg yow mi nga xam nga dëgg te dañuy wax ni ke xam sa tànk yi las da la féete ginnaaw waaye bu la rawan du xam nooy doxe kenn lay waxal ni ko waxal ak mbooloo mi julit bu dox mooy taalibe bu dox mooy murit bu dox mooy Baay Faal ñoo ne ca kaw bu ko ñu ne wuta wax xamoo Seex Ibra julit garab la taalibe matt la murit këriñ la Baay Faal ab doom la garab des koy gor matt day tàkk këriñ day boy waaye nag doomam day fayu xal garab bu dugg ci bàmmeel des na la gor matt bu dugg ci bàmmeel di nga tàkk këriñ bu fa dugg di nga boy waaye nag doom faale wu foofu waaye Baay Faal bu Baay Faale mooy murit saadix Seex Ibra Faal xol bu saman la moo ma ko wax moo ma ne xam nga maa man ko dee mun ma xol bu saman la ñeent fukki waan yu xol bu saman mën na leen a tën li noon joomu nu ko ne xamuñu ko murit doon nu ko jox waaye dina am lu mu xamul Seex Ibra nag am na ndam ndax ñu fi bàyyi dañoo mat dangay seet ba fi jógee ba tey ak ñi jëf ñu mel ak ñi ko taanu ak ñi sa tam yi def sa jëm yi wutu benn doomu seen Seex jëmu seen Seex jëmu doomu seen wuute bi sa bal sa jëm yi xëy na ci ginnaawam ne ko doxal def bëgguma nga raw ma Seex Ibra am ndam seen yar bii seen teggin yii seen tab gii seen woyof gii seen bëgg gii ku ko mel lu woon ni yéen a ko mel tey maa wax fii si papa mu bokk de daa am ñu bokkoo dafa ci koy man mu ñu mën war a bokk góor bu baax ñu yuxiit ñu ko moo kon fu ñu jëm mun ko waxee am na ñu ma bokkoo ñu ko bàtte boo bokkoo mu ni kenn koy la nga baaxee daa bokk ak yow
góorgóorlu te mooy ci bàkkaar bi jaamu yàlla di liggéey sëñ Bamba ba bokk lépp ak sëñ Touba nit mi ngi lu ko jege sàcc na jëmum ba sori sëñ Touba sëñ Touba du nit ak leer la ku la ëpp leer ku la ko gën a xam ndax sëñ Bamba dee su ko xam wax na loo ci am xam ko ci sëñ mu dem dafa tax ma xam loolu sëñ Touba ñoo ngi lay nuyu di nuyu sa baay yëpp bi ngay doon doom bi mel yow xelam dal te ñàkk ko wax ku jaamu yàlla yaa doon sa baay yokku waaram sukkal say baay raw na leen jox leen addiya moo def tayu ànd ak ñun ko yàqale sam xeeram waaye am na koo mën a roy ko loo roy dem ko roy si Moussa Amar dem góor di jaw di bari bari dama mi jëw lin sëñ Fallou sëñ Mourou mi la sëñ Cheikh Ndigal Fall sëñ Moussa Amar Cheikh Khadima sëñ Gouda Bass ñoo ne ci suñu kanam ñoo suñuy màgg suñuy sëñ na leen déglu man nag li may wax man la jógee jàng moo ko fenn waaye leer na ma ni nga demee sëñ Tuubaa ngeen kiinu sëñ Tuubaa nii la ko ku ko beer bëgg ko fonk ko liggéeyal ko kennal ko ci seen fa gën waaw góor jërëjëf si la yàlla moo ni na ngeen ma jaamu Moustapha ni na ngeen ma roy sëñ Bamba ni jëpp na ngeen ma liggéey dootu ko déggee leen yàlla koy jaam la Rasulaay ku ñu roy na sëñ Bamba ku ñu liggéey la mais xit ma gën aw bi ko biir aw hadiyaati sëñ Abdoulaye nee na benn bu ci defal ngay waaye ginnaaw ñett yëpp ngeen def nag ay murit ñeenti saadix yi saadix mooy Baye Fall bu Baye Fall jërëjëf si la maa ngi ñaan ngeen yàgg fii amiin sëñ Fall maa ngi ñaan yàlla nga suuf sëñ Mourou mi doo fan amiin yaa sarak yëpp amiin ak sa baay yëpp amiin sëñ Saliou Fall bu ko neexee ñu ñëw sëñ Mbacke Fall bu ko neexee ñu ñëw waaw waaw li si war a def lépp bu ko defee seen loxo nga def ko góor maa am doom ju baax bëgg leen topp leen xooy leen ko salaam Cheikh Fall nee na kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu nee ci ndigalu suñu jëwriñ yu baax yëpp ki ci jiitu di sëñ Saliou Fall mu Cheikh Moustapha Fall xam ni moo daan taxaw fii sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mooy taxawaayu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda taxawaay benn taxawaay bi rek la waxoon démb rek moom lay waxaat mooy li gën a neex ab liggéey te borom liggéey bi bëgg ko ci sunu liggéey bii dañ cee bëgg ngërëmul Serigne Touba ak ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall nee loolu nag am nañ ko ci ndax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moom la ni liggéey bii taxaw na fii ñu taxaw ni Baye Fall yi man Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda soo xol seet na guy ci liggéey bi maa ngi leen di ñaanal di leen gërëm loolu nag bis bu nu xëyatee dañ koo jëmee kanam waaye deltuwul ginnaaw ndax yoonu amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ndax moom xam na ni lan tegoon ci bëtam te gisoon ko booba ba léegi ci loolu rek moom ngeen nekk nee kon loolu mi ngi ci soññ bu baax gis na nag la sëñ Saliou daan wax rek di ko soññee yar bu ànd ak teggin akub dal ndax fi nu bàyyi koo fii la ak taalibe dëkk fi la yar ak teggin dëkk kon fépp fu nu jëm ku nu gis daa war a xam ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngi nii ci melokaan wi ak yar bi ak teggin yi ak defin wi ak dal gi nee loolu mi ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp rek ñu góorgóorlu bu baax a baax ba liggéey bi nañ ko tàmbalee ba mu agsi fii sunu borom dimbali nu ba mu àggee noonu mel na ndog yàlla bu mu ci am benn gàllankoor yi yàlla bu mu ci am xanaa ñu am ci ngërëmul bi tax ñu ko def te yàgg ko koo defal lool kon sëñ Fallou nee na jërë ngeen jëf sëñ baa ngi sant góor ñi mi ngi sant jigéen ñi di sant mag ñi di sant ndaw ñi di leen xamal ni liggéey bi xolam seet na ci guyu liggéeyu kilifaama mu waroon a teew ca waañ wa de xam ba ak yëngal mu ñor mu yëkkati indi mu teg ci suuf di laxas di yenu di yóbbu loolu lépp nag yéen a ko ci wutu defal ko ko kon xolam seet na ci yéen guyu mi ngi del di ñaan sunu borom saa borom yal na leen gën a barkeel yal na leen gën a man loo li
jëf kon mën nañoo yëkkati ndab yi li jëm Touba ak Njaaréem ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm te nu waajal mbër ma ci sunu kanam muy coupe bi ci kanam sëñ Mbaye nga sëñ daam léeg-léeg noonu lay mën a demee rek bu sii sar si nga xam daal sii sar saxaar du fees kay du gàtt saxaar du fees bari day loo xamul sëñ daam saxaar du fees xanaa sant rek santati rek ndax ndigal lii sëñ bi waa ko joxoon saxaar du fees Cheikh Ibrahima Fall ci Njaaréem la sëñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra mu ànd ak sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Njaay Roqaya Cheikh Ibra Fall ne leen su ngeen demee na ngeen déglu bu baax sëñ Bàmba lu muy wax ba ngeen man ma koo nett bi ndax man su ma nekkee fi moom du ma xam ci li muy wax dara waaye Yaaram Mbay Cheikh Njaay Roqaya na ngeen déglu sëñ Bàmba lu mu wax ngeen nettali ma ko buñ demee mu ne ñu ne ko sëñ Bàmba nee na day bëgg a am gan gi mu bëgg nga toggal koy reer gan gi nooyul saxru Ramadan la si un si la Alxuraan waaye fekk na nag ndigal loolu Cheikh Ibra am ci sëñ Bàmba laata mu koy am ci noonu mu ko waxe sëñ bi ñëw Njaaréem jox ko ndigal li waaye bi sëñ bi nekkee Mayumba la Cheikh Ibra tàmbali di wut ay xar loolu Baye Ibrahima Thiam moo ma ko nettali li boppam ne ma ren dinaa ca xar moo xam ne El Hadj Malick moo ko fees loolu Baye Ibrahima Thiam moo ma ko wax ne ma ku ko weddi ni ñëw ci man bi sëñ Bamba xamee fi Cheikh Ibra bi mu xamee fa sëñ Bamba ne ca Mayumba lay yar ay xarit laa biir di leen suusal ba ñu ñor mu jënd ay bërigo yooyu daan def ñetti nopp jënd ay piisi perkaal lal ko ci biir bërigo yi ba mu génn mu suusal ndawal gi ba mu ñor mu sotti ko ca ba mu fees mu tëral morso ya jël ku béer ga teg ca ñu suude ko te gay bu ñuy wax bàyyi gay yeel yi moo daan suude ba di koy ndawal yi mu di ko yónnee Cheikh Bamba ca Mayumba kon loolee mooy ni morso yu ko weex yi ba tebe su tey morso yaa ngi ñu di ko ëmbi ndawal gi mooy morso ya Cheikh Ibra doon ëmbi ndawal ñu di ko yót sëñ Tuubaa ca Mayumba mooy morso yi ba tey kon jërëjëf Cheikh Ibra waaye jërëjëf ñëwatug Cheikh Ibra Fall ndax la Cheikh Ibra santoon sëñ Bamba ñu ngi ci ba mu sab tey bis bu ne ñu di ko dolli waaye wàññi wuñ ca dara lépp dañ koo dolli yàlla nañ fi yàgg di wér di mucc jërë ngeen jëf la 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 ilaha illallah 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 la ilaha illallah
fa la ilaha illallah